fan ay bakar yo xamne la yukaffiruha dulen mana effacer illa hamul ma'ishati ludul jaxle gula dal ci loy dundale sa njabot nga jaxle ci mu don yan bu dis ci sa xol mun lolou mun amna bakar yo lol rek ko mana effacer koku wedentewul ak linu wax ni ittewo mbirum alakhirah moy jariñ ittewo mbiru dunya adina day lor xol day lar lor xel neena wedentewul ak lolou yonent wax weddi lolou ndax lolou wal murad fal murad liñ ci nam minhu ci wax yonent bi qadrun dayo ham bo xane qadru ham min dayo jaxle go xane la yukhillu du mankel bi a'malil khair ci se jefi yu duté li nga dan def lu bax lepp man nga ko tewlu diko def waye hamu dunya gu ag ci nit ki lu mu don def ci lu bax talatuko bu don saraxé jematuko bu koku lolum mo tax ñuy wax wala yashghalu tafek nga xane du soxlaal al qalb khol du ko ekipé soxlan soxlaal go xane yukhillu day mankel bi ihdar al qalb ci tewal khol di yene tewlu fi salati ci jullek yoy ndax te jaxle ga duna man na dem ba nit ki buy julli dotu xam lu muy wax dotu xam lu muy def koka nak ma ngay lor fa inna zalika nak lol inna zalika al qadr min al hammi denga kon lu melni hammu bobu nga xamni soxla wo dundu njabot ak mbiri keur te yegul nak ci jël sa xol complete ba boy julli sax doto xam noy julle julli gu bax gu rafet neena lolou mom bobu dayo ci ham wal qasd ak jublu lolou min a'malil akhirati ci jëfi al akhirah yi yalla di def bindal nit yool kon lolou jamula ndaxte amna benen hadith bu bok ak bobu deggal ko fi maqsadihi bamune al kaddu ala al iyal kal mujahidi fi sabilillah kuy kart karti ngir njabotam koku mokuy jihad fi sabilillah ñoyam ci jaamu yalla la ne feek ma nga ci am yene ndax neena innaka lan tunfiq nafaqatan taqsidu biha wajha Allah illa ujirta alayha hatta ma ta'malu fi fimra'atik neena na la woor ni as dépenses bu reek bu tut do ca def ben jublu ci ngir yalla ludul am nga ci yoon atane tib bi ngay def ci sa gemiñu jabar bi mana dépense bi ngay jox sa jabar te defeni doonu te mu nek lo xani day melni dal koku mom ken dug jaamu yalla ndax lu ken sañu bay mun lolu sax gannaaw yaangi ci am yeenay def ngir yalla rek dañu la ci yoon wala budda il fok li talib al ilmi min taqlil al alaiq ad dunyawiyya ci wañi mana neewal ay galankori adinam suko jemul wañi neena lolou kon dana mankel sakku xam xamam mu jema wañi ay galankori adinam bi qadri alwus ci kem talayal katan waxul angase ben melni kuy dof dof lu dedet way dafa bëgg dal bagage adina choono yi adina galankori yi teewut xam xam nga diko jem wañi ndank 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 wali hada li tax taru ñu tan bëgg wañi galankori adina motax wutkati xam xam yi ci tang bu jek ñu tanon al ghurbata doxandemu ana lu andi won diw dafa laxas jangi te xeyna sax bayam jombul jangale kat la borom daara la waye du te domi borom daara yi ño fi daquna laxas di jangi don ay doxandem ndax bëgg wañi galankori ak dogale yi lay dogale koku fo dekkul difa doxandem mo ci gëna yomba mucc ci fi nga xamni dañ fa juddo say mas say morom say bok lu xew rek ya nga ci digg ba lolo tax ñu tanon doxandemu ba ngay am xam xam ba nopi ba legi dayul ko demon dar tay ñu dekk ñe salum ci ñey sa ko xam xam salum ya fa ëpp wala budda il fokk nak min tahammul an-nasab ci jema muñ yanu choono wal mashaqqati mashaqqa moy choono nasab ak mashaqqa yeb choono la fokk nit muñ yanu choono fi safari ta'allum ci tukki wayasi yi nga xamni ci walu wut xam xama tax
te voyage kat xana legui day tanena legui neexna lol nde ñi jekku seen jamono boy set seen voyage sax man na dem ba dakk seen repos ci seen kër waaw bu fekke auto bi ngay dugg danaka ben sal munu ko gëna neex dañ koy manam dañ koy calamitise xawma calamitise ñu koy waxe ba nga xam tabarakallah day melna lolou kon waye lolou yeb dindiwul choono bi ci tukki gis nga luñu mëna def ak lu adina mëna dikke da nga tok fo xamni so yoron so amé barke mëna jekku sa jamono du té tukki mom dana am fo xamni nak da nga fa gis xéetu choono bo xamni tukki bi moko def su doon ci sa bir nek do ko def ñena sa ko xam xam nak fokk mu am choono voyage surtout jamono bu jeuk kama qala musa niki musa waxon salawatullahi alayhi wa sallam ci bamu ande yosha ibn nun talifa talibem ba ci suratul kahf netaliko wa id qala musa li fatahu nan ko lan la abrahu hatta abrugha majma al bahrain aw amdi huquba sama wayas bi ma andak yow duma dañ di dox ba banuy dajje majma al bahrain fofu nak gox la ci adina fo xamni fu sore won la bamu ko koy wax dem nañu bagga ba bamu ko agge ci ba fasien riirandaay ja seen yobbal ba reere te moy janwa ñu gannaaw ga ñu jog di dem yalla na to leen choono bo xamni digeunte bobu mune ko laqad laqina fi safari لقد لقينا في سفرنا هذا نصبا لقد لقينا في أمر لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا سنو ياس بيتي دي موم چون بو چونو امنا نو چي چونو والسلام موسى دينغا دي كما قال نيكي موسى وخي صلوات الله وسلامه على نبينا وعليه نيمكو وخي في سفر التعلم ولم ينقل تخليفت انه جله تي موسى ذلك لول چونو بوبو مو جامبات ما سيسوكو ديغي تي موم في غيره تي فدول وياسو ساكو خام خام من الاسفار تي توكي ني داندو مني لقد لقينا من سفرنا هذا نصب والله تجيك نانو شنو دوخو تاي بي موم داج ناني تي چونو بوبا ليعلم بور ني خامني ان سفر العلم wayasu wute xam xam la yaxlo du meuna wet min ta'bi ci choono il faut choono du ca ñak li anna al ilm ndax xam xam amrun azim bir mufar wa huwa afdalu min al jihad nena dox sak ko xam xamu dine li jihad fi sabilillahi ray mi ki xex ak non yeb nena be ko gënde dox wute xam xam mo upp doole jihad fi sabilillahi عند اكثر العلماء لولو موي خلات بيغا خاني مو نيك في لي اپ سي بروم خام خامي لولو لا نيو واخ خانا موم سونو كو يامالي وون اك جهاد خانا دوينا غراودي مو موم بو نييب داكورون ني وياسو ووتي خام خامو دين موك جهاد جاي سا بكان يالا دي ديف لانتيك نونام يي بن nga reyal ko non wala nonam reyla سونو كو يامالي وون نيت دوينا وار وخوملا lepp ep ne ci borom xam xam yi neñu voyage son ci pour wuti xam xamu diine mo ep doole ep yol jihad fi sabilillah wal ajru neena yol nak ala qadri taab ci kem talayal ni choono tol lay tol wan nasab taab ak nasab ben la at fu tawkid rek la faman sabara ala zalika ku muñ ci lolu choono buti xam xam ak voyage lo ci daj muñ wajada mu daldi am ladhatan banex bo xani ci xam xam tafoqu dana kawe sa'ira ladhati dunya mbolem banex yi ci adina ki xam xam dugg xolam dana ci jot yeg banex bo xani mbolem banex adina yi ci dess ben jotuko ci wali hadha li tax kana nek muhammad ibn al hasan talib abi hanifata binuy dugg binuy tudd مروم مو ابو يوسف اذا سهر ثم سيناك نلو الليالي تي غدي دي گس تي خم خم وان حلت
te dal di fecc ko leer la ho ñeel ko al mushkilatu mushkilat problème yi xam xam yi di leer fi mom mu diko deg lolu neex ci mom yaqulu mudanan ayna abnaul muluk min hadhihi alladhat mo ab doomi bur yi fan lañuy mose banex bu melni degguloko ayna abnaul al muluk mo ana doomi bur yi min hadhihi alladhat ci bi banex sore nañu ko amuñu ko diko wax wayam baghi dana yalla li talib al ilm batay alla yishtaghil mubanya sakhlawu bi shay'in ci dara غير العلم لدو الخمخم ولا يعرض بمدد عن الفقه بمدمو يخمخم فقه علم العبادة قال وحنا محمد بن الحسن رحمه الله إن صناعتنا هذه سنمتشمينغ خانمو يخمخم فقه في الدين من المهدي إلى اللحن neena fi nit de gone gu tuti ñu diko teural ci lal ci berso fofu la wara tambale ba kera bañ koy teural ci bamel neena dunduk julit waxtu sa ko xam xamu diine la lepp ndax bo ne peul genn ci kër gi rek kër ga la ngay dugg gu alakhirah te bu boba de la nga fay soxlo moy li nga xani mo doon walu diine gi rek waye lu adina li lepp hasara la reccu lay doon ci yow فمن أراد كنم أن يترك علمنا هذا ساعة نيكو خاني يانغي تي ووت خام خام ليغي تي امنا وقت ووكو فاسييني با نينا فال يتركو ساعة نكو باي ليغي نдах كي كات نيت دا سي ورا اتنا كونتيني با باموي دي رك كو جاب سا خيل ني داي بو ديمي با سا كانم دانكوي با موني كوكو سيو بون باكو ليغي الساعة موي ليغي الساعة معرفة المنصوبة الساعة موي لاغي اليوم موي تاي الجوجو للعهد الحضوري داي كو تودي تيوغي موتاخغا تاريفالكو ووتناك الو معرفة بي ديم سي يينن لي سي مننا سي ديم سو فيكون ني داغاني bisba nangam xewé ñu ni la ndax xam nga ko len araftu al yawma alladhi kana fihi kada xamna bisba nga xamni ci la nangam xewon koku maf'ul bihi lakum yeb ta'rifam ta'rif gi dem ci jaa ñewna ar rajul waja jenu doon wax ñoyam kep al ahdi la amma allu as-sa'ata al yawma du hudori koku mom sone as-sa'ata moy legi er binune sone al-yawma moy tay sone al-laylata moy tay ci guddigiinune wute nak sone xamna tilka al-laylata guddigoga xamna ko kon al-joju moy jinu dawal non legi wa dakhala dugna faqih ben faqih ala abi yusuf يعوده ديكو سيت في مرض موته في فيبر بمده موديكو سيت سي بوبا نك جيغينا دي رحمه الله عليه وهو يجود بنفسه بمعنى ماغي تولو سي سكرات روغا دسنا واي فك نكو فقال ابو يوسف نيكو رمي الجمار راكبا افضل ام راجلا دينغا تام لا جانت سي مساله فقه الدين با بيمو تولو سي سكرات ديغنت دوندك دي موم لاي وختاله بن بوروم خام خامو فقه اكسي ماغي سي سكرات مونيكو واو كوي ساني جامرا فك ياغي وار ناخ نيك سي كاو دي وار دي ساني مو گن ولا واتي دوخ دي ساني مو گن سيتكو kalma mepp ma ngi ci lolu ba yalla rahmatullahi alayhi mudiko laaj ludul ka tam nako rek ba lolu la waxtale ramyul jimar rakiban afdalu am rajulan neena falam ya'rif al jawaba waja khamul lumuy tonto
fa ajaba bi nafsihi abu yusuf daldi tontu at ci bopam mune wa hakaza nakani yambaghi dana yalla lil faqih an yastaghila musakhlahu bihi ci kham khamu fiqh fi jami'i awqatihi ci mbolam ay waxtom fa hina idin boba bu boba yajidu lay am ladatan azimatan banex bu neex ci mom fi zalika ci lol bo xani mbolam banex adina mom dana japp ni bosam bi mo gëna kawé yépp waaw ndax banex pire bala pire xola koy yépp amma alladatul jism jismiyya amma banexu yaram boko amul solo waye banexu xol deug moto wa qila neñu ru'ya gentef na gis muhammad fil manam محمد ابن حسن بعد وفاته غنا وفاتهم فقيل نيونيكو كيف كنت في حال النزل نانغا نيك سي تانغ بي ني نوتي سا روح غي بكو ملائكه خيتي موي ген فقال مني كنت متاملا في مساله من مسائل المكاتب فلم اشعر بخروج روح من دفت فك بوبو تانغ ماغي نيك دي خلات سي ben masala ci masala yi mukatab manam bo mase am sa jam ba yag mu beug nga waxante ak mom ni ko so mene liggey lu tol nangam joxma legi kon gore nga ya mom sa bok yoyu ay masala yu bare ajuna ci muni ben masala ci yoyu la nekkon di siyas jotuma yek bi sama ruh gi di dañ falam ashur jotuma yek bi khuruji ruhi ci gennu sama setal lol lolu nak genti wayu bax waju bax la rek gent nak mom donul lo xane man nga ca taxaw di ca dogali até waye rek dana tektale tektale yo xamne dana ñu xane lo am solo waqila am nañu wax ni innahu qala waxnani fi akhir umrihi ci muju dundam mom muhammad ibnu al-hasan لأن شغلتني مسائل المكاتب دانا وخني واي مسائل المكاتب سخلالنا ما عن الاستعداد لهذا اليوم بتلو ما فاري فاري السما بسو تيبي ما نرى دم أخم غني لولو تواضع لا واي نيشي جامو يا الله قلتو لي قستو مسألة دين ييغا خاني جلت نيشي الإسلام بيب نغكو يقستو خم غني لولو وانما قال ذلك تواضعا اننا لول داف كو غير ويف لوم رك ويف لول بوبام رك واي لامو نيك كاي مو گن لير فصل في وقت التحصيل بوك ناجي اي مباحث تير بي اي گستوم دا نا گستو سي افير وقت ساكو خام خام وچي گن گودي گنم بچي گنمم بي گاي نداو گن ولا بي گما گاتي ولا ها وقت التعلم قيل نيني وقت ساكو خام خام من المهدي الى اللحد ماغي تامبالي سي بين دي جودو نيك سي لال ني ديكو تيرال ديكو تود جوتي ني تيرال كو بكرب باموي با نكوي تيرال سي بامين لولو من نا ديري سي يان مبيندي في اتي مبيندي في يالا ياني ام نان دوند نان سي تيميريا ديغنتي بي نكوي تيرال سي لال اك با نكوي تيرال سي بامين امنا بن يو خامني ديري نا فو تيميريا نانا لولو لب وقتو ساكو خام خام وأفضل الأوقات لغنت وقتو ينك مشرخ الشباب نجال بينو ندو لنت كي تعملي دي أم أي فكياتك جروم بين جروم نار جروم نت نار فكيات بابغي فنويريات جنگ بابغي أم فنويري أتك جم نين فك شرخ الشباب نجال بين غنك موشي غنن يو نخ خلمي كي وقتو يو يب ci ñeël benu ndaw gi ci la xel di gëna neexé ci la ay soxlo gëna mëna ñëwé ci nit han wa waqtu sahar bu dé ci waqtu bu dé bëcëk waqtu ñeël wa ma bayna al-isha'ayn ak li nekk digënté timis ak gé digënté yoyu waqtu yu am barké la ci kuy wut xam xam wa yambaghi dana yal li talib al-ilm an yastaghriqa جميع اوقاته ملبل مبولم اي وقتوم تي ايتيو مبيري خام خام موم دا فا ام وقتو يي مولا دي موغن واي موم دا فا طول تام مو نيك تي گستو خام خام رك لو موس ايتيو كون لنين
na bayyi lolo itte wo xam xam fi jami wo fa iza mal su fekke dem na ba tay yoki min ilmin ci ben fannu xam xam yistaghilu mudal li soxlo wo bi ilmin akhar ci benen xam xam ndax baña tay ma dal mu ngi don geestu ci fiqh ba son dal li dem ci ulumul arabiyya dem ci nahwu mba ci lugha mba ci maani mba ci yenen wala mu dem ci yenen façon yu xam xam de su ko defé li kulli jadidin ladda xam nga lepp lu bes day am banex bu bes lo xassa tay neex ay ga day wañiku su waye su lu bes dikke lo gej da nga yik ciawarte at gu bes te dara mo gi nga joge yam kat waye nak li kulli jadidin ladda wa kana nekon ibnu abbas radiyallahu anhu habrul ummati ترجمان القران عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه نكون اذا مل بوسون من علم تي بن خمخم من علم الكلام علم كلام موي اي مجادلات ام بين العلماء اي مباحث علم التوحيد صفات الله واسماؤه تعالى كوكو بنتي مسي نيك بموسون يقول مني هاتوا اندي لين ديوان الشعر andi len diwanu way arab andi len mana ilm dug nan andi len ma kile ilm al lugha ñu andil ko masalan qasaidu shu'ara'i diwanu umr al qais nabigha bu antara bu alqama bu shu'ara'i وكان نكون محمد بن الحسن لا ينام داول نلو بالليل تي غد لا ينام الليل داول نلو غد وكان نكون يضع دي تك عنده في موم الدفاتر مانام تيري دفاتري مانام كيلي اي كاي يي ديف دروس خا خاني بوتي نه دنج تي بيند اي دروس بوم فيس موي تيغال وكان نكنا اذا مل من نوع su demé ba tay ci ben façon yanzuru muy xol fi nawen akhar comme nim waxon rek daldi andi bu bes bo xani fu boba mu daldi chawar aslun fil fiqh fi shafaqati la ha wan nasihati musas tawalla ana bunu agale Moses neena ci walu shafaqa am ñewante ci mbinde fi wa nasihati ak labire labire nasiha mom moy de nga wax nit li ndariñam ne rek te bancal neub dara wax nit la ak loram nek banca neub dara lolu moy nasiha su fekke nit likoy jeriñ leralal nga ko ko bamu leer te xamuko likoy wagn leral nga ko ko bamu leer te xamuko lolu moy nasiha bagn ko neub dara mbir mi nang ko gise nga waxe ko lolu nasiha yambaghi dana yalla an yakuna mu nek sahib an yakuna nek sahibul ilmi borom xam xam mashaq mushfiqan diko am jax ayni labir yermande nasihan diko labire غير حاسد دون الكو أنيان فالحسد أك أنيان يضر دي لر ولا ينفع ترجري وكان نكنا أستاذنا شيخ الإسلام برهان الدين رحمه الله نكون يقول دي وغني إن ابن المعلم ورنني دوم جنغلك يكون دي نك عالما دي أم خم خم فو نانا دوم جنغلك فوق دي أم خم خم لطخ لأن المعلم ndax jangale kat foko fek yuridu day beug agn yakona bu nekke talabizuhu ay elevam yeb dañu nek ulama adi borom xam xam koku mom mem lu mu bon jangale kat su narona boni ñamuy jangal day yene ñu xam setal mangi daldi ay domi jamur mangi len yene ñepp doonu borom xam xam lu mën ci choono def ko ci guddeek becc lolu mom bu neurone bonit lolu borom xam kuy jangale kat mom fokk day yene ñamuy jagal am xam xam lolu tax nak
yalla def neen domam fuk day don borom xam xam domam barena domu jangal kat barena lu muy am xam xam te sonu ci yalla ko fay neena limu don sonu ci domi jamburi muni in ibn al muallim yakunu aliman domu jangal kat day am xam xam li anna al muallim yuridu day beug an takuna nek talamiduhu ulama di borom xam xam fa bi barakati i'tiqadihi ci barke pass passam bobu mu yene domi jamuri xam xam wa shafaqati ak yeram gi mu len yeram ci choono yakunu lay nekke ibnuhu domam aliban tib wa kanu nek na yuhkanu net li anna as-sadr al-ajal laqab bin alim la sadr al-ajal ana kilifa njit lu mag la burhanul a'imma rahimahullah ja'ala de mom kilifa gogu dafa defon jangale kat bu reuy la mu def nak waqta sabqi waqtu jël dars libnihi ñeel domam as-sadr shahid mom ñu diko sadrul ajal lañu ko daan tudde waye dom ji nak as-sadr shahid la siwo domam bobu ba muy jangale ak Husamuddin ñaari dom yu goor la am sadru shahid ak Husamuddin neena seen bay di jangale kat bu ñu xeye bëgg mu tel leen jox seen dar suñu dem mu teleen tic ba la leena jox dar sa rek digg becc ndax su ko defee ñu diko jambat nak nan ko bi waxtu day fekk suñu xel son nga degg nak limu leen di tonto ni neena ñaari domam yoyu mom sadrul ajal sadru shahid ak Husamuddin Husamuddin sadru shahid Husamuddin moy kenda la ak ku ñaarel ka sadru sa'id tajiddin ki dañ ko tudde sadru sa'id Husamuddin ki ñu tudde ko sadru sa'id Husamuddin yoyu xfason yi tur yu xewon ci bu jekk la rahimahumallah neena mu defoon waqta dahwati al-kubra waqtu yor yor bu kawe nga xani becce ga ngi jot fofu la defoon sen waqtu dars ci fofu la mana waqtu 11h demi masalan jëm kaw la len dan doora jox sen dars ba'da jami'i al-asbar gana bu joxe ñepp sen dars ba yegal jang talibe jangari doora jox domam yi wa kana yaqulani ñu daan nek diko wax niko tabi'atuna sunu xeli takillu day son day dit ci bobu waxtu bëgg mu gënon leen téla jox dar wa tamallu te day tay fi zalika alwaqt fa qala abu humasin bayni leen innal ghuraba aniki doxande bi wa awlad alkubara'i ak doomi kilifa yi ci rew yi yaatona ni dañu may dikkal min aqtar al ard ci goxi rew yusuf yeb rew munañu dajalo fala budda il fok min an uqaddima asbaqahum il fok damay dawal nak seen dars de ñom lay jik jangal ndax duñu joge fu ci goxi rew wi na di jambur dik ma deti jital samay dom ci ñom lolu munumako ay momit ne fa bi barakatil safaqatihi barke bi yeram gi mu yeram domi jambur yoyu تفوق لفف كوي ابنه نياري دومم على اكثر فقهاء اهل الارض نانا لي اوب سي فقهاء وي سي كاو سوف نياري دومم يوي ني سي اوب نياري دومم يوي نيو لين روا في ذلك العصر تي جوجا جامونو نيو لين راو في الفقه تي فقه وينبغي دنا يالا الا ينازع مبنى خچوك احدا كن ولا يخاصمه mu baña xolonté ak mom li annahu ndax yoyu yudhi'u awqatahu dafay nilal ay waxtom rek ila wax nañu ni al muhsinu ki def lu bax koku zay jiza def nako fay bi ihsanihi ci defam lu bax wal musiu ki def lu bon sa takfihi masawihi koku ñaawte fam yamuy def dana ko doy ama ki def lu bax mom des nako ko fay ki def lu bonit defam lu bon li dana ko doy ki des nako fay ki limuy def dana ko doy an sada ni welon na ma cheikhul imam
ركنوالدين ركنوالإسلام محمد ابن أبي بكر المعروف بإمام أمام خواهر زادة كوكو دكلي دون شي فرس بجك جابناني شي فرس جك ريوين يوخ إيران لجي يكارنا بجك خواهر زادة نونو وخو فارس رك لنيرو تكو خبوتو لكيو نانا فوفو إماما بوك نانا والمفتي مودان أبي رحمه الله قال وخنني أنسدني ويلنما سلطان الشريعة